liñ bëgg ñun kenn xamul liñ bëgg. gis naa fi kuñ doon tuumaal mu dem di may addinay billet màkk. léegi damay joxe misaal mais changement nag buñ ko bëggee loolu moo fi dañ gis nga ñaaray sanctionné aw askan ñun suñ bopp ñoo war a tàmbali di sanctionné xam nga nu ñu sanctionné waa ji dafa sàcc ñun ñëpp nañ génn ci moom bàyyi ko sanctionnel ko suñ bopp sanctionné ko teg bañ koo mbaxar yàpp bañ koo cogg bañ a def ci moom ay live bañ koo def ku yàlla baaxal xam nga koo xam ne koo dégg mu ne ko yàlla baaxal ab sàcc la ku yor xaalis la di ko may rek mu ne ko yàlla baaxal waaye ñi jub sellal teg seen mbir ci yoon fañ leen fal ñi joxe marché yi di ko jox ñu ko mérito di dundal lépp niñ ko war a dundalee say mbokk lañ njëkk a xas maa gis ñoo xam ne am naa ci ay xarit man yoo xamante ne bañ amee poste seeni xarit ak seeni mbokk dañ ñaan la sa waa ji bëggul dara poste bi mu toog ku fi mas a toog jekk nga mais moom xool nga ba mu fi toogee ba léegi nangam ak nangam léegi ñun ku bëgg dara mooy koo xamante ne deret askan wi ngay naan xaalisu Covid bi ngay jël lekk ko boobu de du ma ko baal kenn man lu ñëw rek mën ngaa jël lépp daal di ko fuuf toog gouvernement bi ñu tànn lu mel noonu lay xaar te man nag rafet naa njortu man ca ña koy tànn rafet naa njortu ca ña koy tànn ak comme ñëpp waaw léegi nag bu boobaa nag nañ xaar waaye nag du tee itam ñu taxaw ci bitti ñun di sensibiliser gis nga maa ngi koy wax kenn koo xam ne ku sonn ci procès bi la dara te daan ci wax ma ne ko dafa bokk ci ni ngeen koy accompagner mooy ku ne la nga war a nekk nga nekk ca te ñuy sensibiliser nit ñi surtout di wax ak nit ñi ci lu ñuy jëmee kanam ji bi toll nañ foo xamante ne walaay nañuy wax ci lu ñuy jëmee kanam nañuy wax ak ndaw ñi ci sensu liggéey di wax ak nit ñi ci sensu nan la nit ki di épargner pour mën a def dara nan la nit ki di mën a investir bi nii la nan la nit ki di xalaate ëllëgam nan la ñuy defee nangam loolu daa bokk ci li nga xam ne moo ñuy yóbbu ci kanam loolu de foofu sax lañ war a yegg te bàyyi détails yi ndaxte détails yi moo tax man dama koy teg ne la ñëw ci Ousmane Sonko lan moo war a nekk moom apportam ci gouvernement bi fi mu toll nii du ma ko tàqaleeg Jomaay damay jàpp ne Ousmane Sonko bu Jomaay fay échec Ousmane Sonko échec bu Jomaay réussir Ousmane moo réussir nit ñi xamuñu Bassirou Jomaay Faye nañ waxante dëgg nit ñi Ousmane Sonko lañ xam ñoom nag xamante nañ ci seen biir waaw nit ñi sénégalais Ousmane Sonko lañ xam mais du Bassirou Jomaay lañ xam Ousmane Sonko nag xam na Bassirou Jomaay xam na Ousmane Sonko ñoom xamante nañ ci seen biir xamante gi nga xamante ci seen biir moo tax muy tànn ko baaba mu bokk ci ñamu programme woon a tànn ba ca mujj ga ñu wéyal ko moom dong ndax lan moom la wóolu moom la tànn wax ne suñ jëmm yi compté wut Ousmane Sonko lu bari wax na ko lu bari ndax moom daa laayif ba bi mu nekkee ci kaso bi sax maanaam tey presse beeg yéen ñi pour ngeen am matière dafa xawoon a jafe ndax daa waxatul woon kon kooku wax na lu ne wax naa wax a wax ba ñun sax léeg-léeg ñu daan ko wax ne ko léeg-léeg nga wax ci loo xam ne sax bokku ci yi nga waroon a wax waaw kon kooku wax na yu bari ci li mu war a wax dafa wax ne procès lañ yor jëmm yi compté wut léegi kii incarné procès bi ku man di toog li nga xam ne moom lañ def loolu lay incarné Ousmane dafa am aw sas ñaari yoon mooy askan wi dañ koo wóolu ba kum joxoñ ñooñu wóolu ko askan wi dañ koo wóolu ko moom ànd leen ak kii waaw ba mu joxoñ nit ñi ne ko fal nañ ko ndax yow léegi dañ koy fal ndax moom mu dem tëdd këram ne ko liggéeyal bàyyi naa la ak askan wi kon askan wi génn ci moom beneen sas bi ban la non mooy ñaari sas yi mooy tey wóolu gi ñu ko mooy wóolu gi ak wóolu ko ba tax xam nga yow man nga maa wóolu comme ñu joxoon ñu wóolu xam nga man nga maa wóolu dégg naa waaye du ma la wax ne la Ibrahima Xuma laa wóolu nga ne ma wóolu naa ko waaw Alamin da nga naan ma non Alamin moom bul ko wóolu léegi Alamin Dramé voilà léegi waaw Alamin mën nga ko wóolu ndax moom ku wóor la mais Alamin Dramé bul ko wóolu léegi nag bu boobaa loolu dafa nekk beneen affaire boo xam ne moom nañ yaakaar naa ne ñoom nañu war a ànde nañ ko waxtaane te génnee ko waaye nañu ànd ci liggéey ñoom ñaar te bañ nag nit ñi dox ci seen diggante Sénégal bëgguñu nit ñu ànd musiciens yi sax bu ñu àndee génneeb cassette di ko jaay ba cassette di xew ak CD balaa CD bay jeex ñu xuloo ndax sénégalais yee leen di jaxase dañuy ñëw ci jibi ne ko yaa dàq guitare parce que yow booy guitare benn tànk bi da nga koy lonk te waa ji boo bàyyi woon sa guitare musique bi dootu neex jibi xëy ne damay beru keroog lay fay keroog la ko nit di noppee dégg fekk guitare ga waajoroon guitare moo koy def affaire yi dox sóori nawetaan yi sax nawetaan mënatut a neex ndax ab sóor sax dañ ko naan yow lu waaye dugal yaa ko paas da nga yow ma soo jël maire bi muy jéem a dugalal boppam bañ gañee équipe ba te fekk ñun benn jubluwaay lañ am mooy nangoo paasante ak nangoo bokk yëf yi foofu la yëf yi nekk ñun moom ñuy ànd moom day mel ne ànd bi dañuy déranger da ngay gis koo xamante ne day kut ñaar ñiy ànd dañ jàppale waaw ñaar ñi ànd moom Sénégal ak a jafe xoolal rek orchestre musique yi day tas lépp kay ñaar ñi ca kaw kii di woy kii di awukat yëpp mujj nañ bu ngeen nekkee jëkkër ak jabar di ànd di woy wala ngeen di liggéey da ngeen di yàq parce que dañ naan la waroo topp ci ginnaawam ndax yow Sénégal loolu jaaxal na ma de yow yaa ngi awu mais yaa ko dàq woy te xamoo ne woy yi ak awu yi lañ boole mu door a neex yéen li leen a war a jubal rek li ngeen ci war a jublu rek mooy xam ne ñaari sama ñaari weer yi boo ñëwoon jàpp benn tànk bi nan ko da ngaa ñàkk fulla
ndax yow mënoo ànd ak waa ji nga taxaw góos dangaa war a beru waaye yow chaque jour yaay taxaw góos rek ba mu ne man damay dam mu dem beru bu beroo doo tuddati weer xam nga lu muy tudd dammitu weer mais léegi pour ñu mat liñ doon faaw ñu mat ko ñoom ñaar ñi ànd itam li ñuy ànde mooy nañu ànd rek rik waaye nañu téye nag ñun tam suñu làmmiñ yeeg suñu wax yu sew yi naan diw lañ fal diw day tax kenn du ko gis. kon jox ma misaal de Ousmane Sonko. Diomaye comme sa veer yi loolu rek laay misaal. booba léegi ci laay misaal. mooy ñaari bant yi ni mooy. non ñaar a ànd. réew mi nekk nii. ñoom ñaar kenn ki ñoom ñaar xam nga sénégalais yi moom ala kulli xaal même buñ ñëwoon dañoo fali kenn lañ fal kenn mooy tudd président de la république. waaw kooku sañ na laa tànn yow teg ci wetam. sañ naa tànn keneen teg ci wetam sañ na laa déglu. am na ñoo xam ne dañ ñaan wax naan président yi ñu fal ñuy dégloo nga bitim réew. sañ ngaa am modèle sañ ngaa am koy déglu. ki nga tànn ba di ko déglu nañ la bàyyeeg moom nga déglu ko. yàlla mu tombeek nag ki nga xam ne moom la askan wi wóolu nag. te yow boo amee ndamam la kon kooku sa ndam lay bëgg bul nangu mukk ñu naan la yow lañ fal yaa yor nguur kii day dogal ci sa place wala nit ñi dañ laa tëb wala nangam nañ ànd doxal ci nam gën a rafete li man daal lenn ma ci yitteel mooy nañ am résultat ci liñ doon def. nañ am résultat daal waaw njeexital gi daal moo am solo. surtout yow dafa mel da ngaa xam Ousmane Sonko de mosoo maa nangoo wax seen diggante dégg naa ratax na de. Ousmane Sonko ndax am na koo xamul ci réew mi. déedéet yow seq ngeen xamante ngeen daal oustaz xam nga li may wax oustaz xamante ngeen. wax ma lan mosoo maa nangoo wax la waa léegi. sa relation ak Ousmane Sonko net wax ma ko lan la fu ngeen jaar. waaw est-ce que loolu dina amal njëriñ ñi ñuy seetaan aussi. waaw man la amal njëriñ man maa la ko la. non xam nga yooyu loolu amalul nit njëriñ yàlla xam na ko jibi amalul ñi njëriñ xam naa ko lu jiitu muy taxawal parti politique. xam nga ko avant. waaw xam naa ko lu jiitu muy dugg ci politique xam ko dem këram gis ko waxtaan ak moom ndax am na sama xarit boo xamante ne ñoom ñaar yàgg nañoo xamante daan naa ànd ak moom ci kooku dem ci moom ak yu baree bari waaye yàlla xam na ne sa waruma ci sax ba léegi parce que damay jàpp ne loolu du lay amal solo nit ñi sama xam diw moom man loolu amu ci solo ma jéem a wax rek ci taxawaayam ak bu ma amee seede bu may def ci moom seede bu may def ci moom xam nga su ma ne laa ndax xam nga ko loolu foofu laa bëgg nga ñëw mooy lan xam nga nit buñ ne ndax baax na dañuy laaj ndax mbokk yaa ko wax wala xool ñi ko jege itam ñu laaj ko lan la xam ci moom lu baax xanaa nag loolu aayul tamit lan nga xam ci moom lu baax rek jub gi nit ñi xam ci moom ci kaw ñi ko xam ci biir it loolu lañ xam ci moom man loolu laa xam ci moom ku jub ku dëggu ku modeste waaw ku modeste c'est-à-dire baat yi ma war a apporter pour def seede ci moom bu ma jël xeeb ko waaw yàlla xam na ko baat bu ma jël ngir def maanaam seede ci moom ci bëgg diine bëgg alxuraanul karim bëgg jàkka respecté doomu aadama jëmmi doomu aadama ci boppam te loolu démb la woon nag laataa lii lépp di am yow ndax boo waxee ne avant muy créer parti la donc kon yàgg na de ki may wax xam naa ko de waaw la waaja waxoon ka ko doon wax ne ko law laa nangam ma nangam waaye man tam bu du woon ak nangam dinaa nangam lu bari waaye nag am naa ngànt daal waaye xam naa ne daal bu fekkee seede maanaam seede ci nit li nga xam rek la mooy mën na maa seede ci moom ne yi ma jotagu na wax noonu ne xam naa ne ku jub la kuy jëf te yàlla tax la ku bëgg réew mi la itam waaw ku bëgg réew mi la itam waaw dafa am yoo xam ne day biire léeg-léeg du ma taamoo toog ci plateau di nett li loo wax ak kilifa wala lu kilifa wax lu dul ne loo jàpp ne dañ ca àgg ba mu jar ko rek waaw dégg naa la ci oustaz